bismillah way wi dama ko defalee mboolem ko yor soxna su wex nga muñ wextan wa am ak moom njabootug lislaam ban xëy leen yor te waccoo soxna sa kuy lim góor yu jàmbaare yi na la ci boole ndax loolu yombul way wi nag rajatul majzu la bismillah yow mi sa soxna yéem la lool ngir aw meloom yow laay waxal loo xam ni si dana dalal am xel ndegam loo jëfe la jigéen ñi kenn na ca matul ba tax na góor moo leen di jël ngir mottalente kon muñal te yor te yar ab dénk la xamal ni it kenn muccul ci ñoom te alxuraan na bul soxna yi yoneen yi seen dëngal yan def nga xam ne jomb la bul déglu kenn di la wax man maa la gën soxna du wax boo ko nangoo rek neexa nax seen bind kay ñoom benn la saa suñ bëggee taggal la maam te suñ meree nag ni la jaam fàtte seeg ay farataam ku giif ni baal ma njumte la bu doon ni kenn dana raw xayral wara mooy njëkk a raw teewul sun ndey ya def ko aw gàgganti lii koy firnde la seetal ca saaru taxrim la yàlla wax kenn du ko miim gaa yi yoneen yor seeni doom rus loolu defoon ni gàcce la Abu Bakar Mbay may Sadiq ak Seydina Omar Farouk ñoom ñaari saaba yay rafiq seen doom ca lañ woon njott la ca woowa saar boo ko yëreet gis nooxi nag yonentu loot seen soxna jëf lu ñaawi mbóot teewul yoneen kun fonk la sëriñ si dund nañ metit saalix ya dund ay metit ku xam ko ñàkk am metit ci soxna baalu néewe la am nañu wax sax ni jigéen ju naqaree yor cay rukkoon yay taxa àgg lan ko miin ndax muñ nga ngay far dëkke la am nañu yor soxna yu wex xattoon ñu fóot leen ba nu weex baata ñu muñ luñ mësta wax jazaaka yii góor sang lañ ndax dóor jigéen daa ñàkk sak te kat taxul meloom wa jag ay netti lay xëy di la nekk kuy lim ku dóore tudd la jigéen bu dee am ngeen njaboot mu sax di nampal ak di boot xamal ni séddoo ngeeni mbóot muñal tayor sab nawle la del jël mbégam muñee meram tey jël lu baax nëbbee bonom xëy na gàddaay kër way juróom wàcc sa kër sëyal si la am guddi yooyu bégteel na la ak it bëccëg yooyu leel na la nga fàddu it mu wuutu la sàmm sa kër tere la sàmmal la boppam moyu la gis ku la gën weccoowu la wuyoo sa sant topp la xeeb lii ma wax nag njombe la xamal ni it juróo jëndoo yéen a yamoonu ngeen juddoo bur yàlla def ngeen dëkkandoo xam lu waxul kon war na la waaw moom muñ rek ku muñ rek bokk ci sang yi bul dóor bul wàcc waaw muñal rek su ko defee bokk ci buuri diine yi nga xam si mën nañu